هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ibrahima pare na pour wéyal gént ga, xale ba nangu na, jot nañ xale ba, histoire boobu jàll na, yàlla doog a wax ne wa basharnaahu ñu bëggalee Ibrahima bi Ishaq. da ngi dégg kon ki ñuy rendi kan la, ki ñu bëggoon a rendi kan la? Ismaïl. Histoire ba la jàll na ba pare, yàlla doog a wax ne na ma bëggalee ko Ishaq. Boobu rek doy na tegtal. Boobu rek doy na tegtal. Isxaaqa bi ko yàlla di melal ci alquran melaleewut ko alim, mais daf ko melalee alim. Isxaaqa ku xam la, mais Ismaila ku am sago la. bokkuñ melokaan yi mu leen jox. yaa ngi dégg aywa rendi ga mu nga doon xamee ca Makka ca Minan, foofu la rendi ga doon amee. Isxaaqa demul Makka, Ismaïla fa nekkoon. donc dans l'histoire Isxaaqa nekkuloon Makka, Ismaïla la Ibrahima yóbbu woon moom ak yaayam, fekk Ismaïla ngi nekk xale bu ndaw, muy Haajara mu yóbbu woon ko Makka. waaw mais Isxaaqa moom nekkuloon foofu. yonent yàlla Ibrahima mu ngi doon nekk diggante Saam muy Syrie, Palestine, Égypte, Makka. ci zone boobu la doon wër tooguloon. nekk na fi Saam, nekk na Palestine, ñëw na fi Égypte. ba mooy ñëw Égypte booba benn soxna la yore muy Saara, moom la àndaloon. Haajara muy yaay Ismaïla foofu lañ ko mayee Saara may ko Ibrahim mu jur Ismaïl. mooy xisa bi waa ji di junju noonu, mooy ki doon wax ci fan yooyu. kon moo tax Alaaji Malik ne saani sabihayni Ismaïla qila bisa annaasibu sappi inda turbatil adami. mu ne Ismaïla mooy ñaareelu ñaar ñiñ na moon a rendi. kon am na ñaar ñuñ na moon a rendi te rendi wuñ leen. Ismaïla mooy ñaareel bi, ku njëkk ka mooy papa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Abdallah. parce que Abdou Muttalib bi mu géntee gis ñu ne ko gasal Samsam, parce que Samsam dañ ko fattoon te fam-fam mu ngi soqee ko ci Ismaïla bi ñuy wax histoire am. ba ndox Xusaata bi nga xam ne élif nañ Makka ab diir bañ fay génn te dañ leen gañe, dañoo sul Samsam. ñu gasaat ko ci jamonoy Abdou Muttalib. ba mu koy gas daf ko gis ci gént, ñu ne ko gas ko, mais xamul fu mu toll. ak dañ ko jox ay tegtal. boo demee ca darar ga fa ñuy tuur Sébélissa, boo fa taxawee da nga gis benn baaxaañ bu ñuul fa muy cog, boo fa demee foofu la Samsam toll. mu dem xool ba gis picc ma, mu dem commencé di gas, ñu ne dafa dof. mu gas ba mu yàgg mu jot Samsam, waa Màkka ne ko ñoo ko bokk, mu indi coow. Abdou Muttalib boobu amul njaboot, ca la nisiree moom ne su ma amee fukki doom yu góor yu dem ba mën a liggéey danaa ci rey kenn jaamoo ko yàlla. yàlla baaxee ko mu am fukki doom yu góor. ba mu amee fukki doom yu góor mu ne nag lam géntoon da koy def. te am na ñu wax sax ne gént gi dafa ñëwaat ne ko Abdou Muttalib yaa waxoon ne boo amee fukki doomi góor da nga ci rey kenn te am nga ko, gor ca wax ca. waaw mu jóg nag benn bis
ne day rey mu jël Abdallah mi nga xam ne moo war a jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo ci gënoon a nekk xale gënoon ci rafet moom la ci gënoon a bëgg ba mu ko bëggee rey jaar ci biir Màkka waa Màkka na ko foo jëm mu ne dama koy rendi ci parce que dama ko nisiroon te la ma nisiroon am naa ko waa Màkka na ko du ci dal qaaluhu la tafxal bisa abada kay laa yura aadatan fi fiir lam turani noonam ya ñoo ko ne doo ko fi defee parce que yow kilifa nga boo ko fi defee daf fi nekk aada ëllëg ku fi am fukki doom da nga ci rey kenn te aada bu baaxul boobu kenn du ko fi créé ñu ne kon dañuy xam nga ñoom boobu dañu am ay gisaanekat bu ñu amaan problème yi ca la ñuy dem gisaanekat bañ dem moo leen wax ne da ngeen di def Abdallah da ngeen koy teg fële jël fukki gëléem ngeen teg ko fee ngeen def tirage au sort su fekkee bant bi ngeen di teg dafa dal ca gëléem ya da ngeen di yokkaat fukk bu dalee ci gëléem ngeen yokkaat fukk ba kera muy dal ci Abdallah ñu teg Abdallah teg fukki gëléem wantale leen ñoom ñaar bant bi dal ci gëléem yi ñu yokkaat fukk wantaleaat bant bi dalaat ci gëléem ñu yokkaat fukk ba mu am 100 bant bi doo ko dal ci Abdallah ñu defaat ko mu dal ci Abdallah ñu defaat ko mu dal ci Abdallah moo leen rey leen téeméeri gëléem yooyu lañu rey moom lañ jotee Abdallah bi nga xam ne moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mooy ki njëkk kiñ na moon a rendi ñaareelu kiñ na moon a rendi mooy Ismaïl Alaaji Malik bi mu koy jàngale ci xilaasab loolu moo tax mu ne saani sabihayni mooy ñaar ñiñ na moon a rendi mu ne Ismaïl mu ne xiila bi sa wax jii nag ñi ko wax mooy annaasi boo sappi inda turbatil adabi mooy ñi nga xam ne ñoo askanee ne rendi ga mu nga doon amee ca màkk mu ne ñi wax jooju ñoo wax ne Ismaïla te Ismaïla nekkoon màkk parce que Isaaq demu fi waaye aaya bi rek doy na tegtal ne Ismaïla wa basarnaahu ñu bëggalee ko bi isaaqa nabiyan mu di bi yonent mina saalihina bokk ci way baax yi wa taraknaa ñu bàyyi taggu rafet alayhi ci ibrahima wa ala isaaqa ak ci isaaqa wa min suryatihima ak ci seen sët ayo wa min suryatihima am na ci seen sët yi musinun aji rafetal wa saalimun ak aji tooñ li nafsi ñeel boppam mu biinun kay aji bir ji tooñ ayo yàlla ne barkeel nañ taggu rafet ci ibrahima ak ci isaaqa ayo am na ci seen sët yi nag ñoom ñaar mooy ishaqa ak ibrahim muhsin am na ci ñu rafetal am na ci ñoo xam ne dañoo tooñ moo tax li ñëw gannaaw ci ay yonent li ci ëpp mu ngi fàqee ko ci ishaq parce que ibrahima la moo jur ishaqa moo jur yaquba amoon na fukki doom ak ñaar ñëpp yonent lañ yaquba moo jur yusuf moo jur yohoba woo ñii askanoo ci témoñu sewa foofu la ñu askanoo doomu yonent yàlla yaqub la doomi isaaqa la doomu ibrahima moo tax yonent yi ñëw gannaaw yépp muy Muusa Iisa ñi ngi askanoo ci isaaqa moom mais yonent bi alayhi salaatu moom mu ngay dellu ci Ismaïl lu tax parce que ñële duñ woon ay arab Ismaïla ba mu nekkee Màkka foofu la jàngee arab parce que yonent yàlla ibrahima du arab waaw mais dafa am ñu ñu tuddee jurhum ay commerçant lañoon dañ daan jàdd Màkka arab lañ daan làkk ci ñoom ñooñu la Ismaïla jàngee arab ba muy nekk xale ba màggee ñoom ñoo ko may soxna donc arab ba foofu la fàqee ko ci Ismaïla yonent bi fàqee ko ci Ismaïl moo tax muy arab mais ñu fàqee ko ci Isaaq duñ ay arab histoire bu yaatu kon wa min suryatihima am na ci seen sët ya muhsinun aji rafetal wa saalimun ak aji tooñ li nafsi ñeen boppam mubinun kay aji bér ci tooñ dinañ dégg ci aay bi ngëneel li nekk ci gàddaay ci yoonu yàlla nee na gàddaay bi njëkk mooy gàddaay yonent yàlla ibrahim waaw dafa jóge Iraq dem Sham gàddaayee Iraq dem Sham mu mel ni kon événement bii ñu doon wax mooy lakk kañ ku leen bëgg a lakk mu nga xamee woon Iraq après nag ba événement bi jàllee ne mu xam ne fii mënu fee jaamu borom la fa gàddaayee ba fa gàddaayee dem na Saam aywa
dem na fi Syrie mooy Syrie ñëw na fi Égypte nekk na fi Palestine kon zone boobu la doon wër dana dégg ci aaya bi ne kiñ namoon a rendi mooy Ismaila mais du Ishaq comme niñ ko leeralee danañ dégg ci aaya bi war bu ñu war a déggal ñaari waajur ak topp leen ci lépp loo xam ne dafa baax waaye danañ déggee ci ngëneel li nekk ci Ibrahim ak koweek palaasam ak tiraangam wala tedd ngam fa yàlla yëpp danañ ko dégg waaye danañ dégg ngëneel li nekk ci def lu rafet ak payek ñiy def lu rafet bàyyi na Ibrahim wala qad mananna xiiwal nañu ala Muusa ci Muusa wa Haaruna ak Haaruna ñoom it xiiwal nañ leen def leen ay yonent wa najaynaahuma ñu mësal leen mooy Muusa ak Ibrahima wa qawmuhuma ak seeni nit minal karbi ca njàqare la al asimi bay aji màgg mooy ca jaamuloo ga leen Firawna defoon jaam ak waa copte yi def gañ leen defoon jaam loolu la jublu ci karbul asim wa nasarnaahum ñu dimbali leen fa kaanu nekk nañ hum ñoom alxaalibiina di way gañe yàlla ma dimbali leen mais ñoo mujj not waaw ndax yëg nañ ne Firawna ak ñam àndaloon dañoo mujj lab wa aataynaahuma jox nañ leen ñoom ñaar alkitaaba téere ba almustabiina bay aji leer fii yàlla téere bi dafa wane ne Muusa la ko jox ak Haarun wa aataynaahuma kon dafa mel ni téere ba muy tawraat Muusa ak Haarun lañ ko boole huma bi moo koy wane wa hadaynaahuma ñu gindi leen ñoom ñaar asiraata teg leen ci yoon wa almustaqima way aji jub yoon wu jub xocc ci lañ leen teg wa tarak naa ñu bàyyi tagg bu rafet alayhima ci ñoom ñaar fil aaxirina ci way mujj ñi waaw ñu leen tagg salaamun jàmm ala Muusa yàlla nekk ci Muusa wa Haaruna ak Haarun inaa na ko ñun kasaalika na ko ñun najji si la ñuy faye almusinina way rafetalim innahuma na ko ñoom ñaar muy Muusa ak Haaruna min ibadina ñu ngi bokk suñuy jaam almuminina ñu di way gëm li ñu dégg ci aaya bi mooy teral bu yàlla teral yonente bi Muusa ak Haaruna danañ dégg ci aaya bi xiwal bu yàlla xiwal ngir Banu Israil ci musal gi mu leen musal ci Firawna ak ñaxandoon ak Firawna ak dimbale bu mu leen dimbale bañ mujj not danañ dégg ci aay bi ne lislaam mooy diinaay mbooleem diine yi mbooleem yonent yi waaye nekkul diine joo xam ne xeetu Muhammad dañ ko jagoo waaw diine ji nekk nii moom la yàlla mos a yónnee waaw mooy li ma fi doon junñi ne dugul diine ju ñuy askane ci aw xeet wala ñu koy askane ci benn dëkk déedéet islam kenn du ko askanee Muhammad kenn du ko askanee arab kenn du ko askanee suuf mu uuteeg yeneen diine yi nga xam ne dafa am benn famille bu ñu koy askanee loolu moo lay xamal ne du jógewut ca yàlla waaw parce que yàlla jam wàcce moom l'islam la tudd inna diina indallahi islam danañ dégg ci aaya bi non Muusa mu ngi bokk ci Isaaq mu ngi jógee ci Isaaq waaw waaye boo xoolee waaw ci sët la ci bokk parce que Ibrahim nee naa la moo jur Isaaq jur Yaquba fukki doom la amoon ak ñaar ñu nekk ay yonent man la Muusa ak Isa foofu lañ fàqi ko kon sët lañ ci Ibrahim mais sët bu sori nag waaw sët bu sori mam yonent bi sët la ci Ibrahim moo tax Ibrahima gannaawam yonent yi ñëw gannaawam yépp koo ci topp rek mu dellu ci Ibrahima bàyyi na loolu wa ina Ilyaasa naka Ilyaas moom it la minal mursalina mu ngi bokk ci yonent yi bëriwul lu ko alquran di tudd waaw ñaari yoon boo demee ci atlasul quran nee na ñaari yoon la ko alquran tudd nee na kenn la ci yonent yi Banu Israil sët la ci Haarun waaw yàlla nga ko yónni woon ci benn dëkk bu ñu tuddee Ba'la Bakka mu ngi nekk Saam foofu lañ ko yónni woon
ñu doon jaamu benn xiram ñañ ko yónni woon xiram ñu ko daan tuddee baax la kon wa ina Ilias naka Ilias la minal mursalina mu ngi bokk ci yonent yi isqaala ba nga xamee ne wax na li xaw mi ñeel aw nitam allah tattaquuna malu tee ngeen ragal yàlla attadoona ndax da ngeen di jaamu baax la moo nekkoon turu xiram nga mu ne ndax da ngeen di jaamu baax la wa tasaroona ngeen bàyyi ësanal xaaliqiina ki gën a rafet ci way bind yi te mooy yàlla allahu yàlla rabbukum mooy seen borom wa rabba abaikum mooy boromi seeni papa al awwalina yi way njëkk seen papa ak seeni maam fa kaddabuhu ñu weddi ko ba mu leen waxee ñu weddi ko fa innahum na ko ñoom la muhdaruuna ñu ngi bokk ca ña ñuy teewal ca safara ilaa ibadillahi ba mu des jaami yàlla yi al muxlasiina ñi dañu ñuy sellal ñooñu moom du ñu teew ca jahannama wa taraknaa bàyyi nañu taggu rafet alayhi ci Ilias fil aaxirina ci way mujj yi salaamun jàmm ala Iliasin yaa na nekk ci Iliasin inaa na ko ñun yàlla kasaalika naka noonu nañ si la ñuy fayee al muhsiniina way rafetali innahu naka moom Ilias min ibadina mu ngi bokk ci suñuy jaam al muminina ñi da way gëm waaw am na njàpp ne Ilias ak Iliasin benn rekk la waaw am na njàpp ne Ilias mooy turam Iliasin mooy famille ba mu bokk moo tudd Iliasin moom nag moo tudd Ilias ma jàpp loolu bu fekkee nag ci façon wax boobu la kon ñaari yoon rek lañ ko tudd fii ak ci suratul an'am bu fekkee nag am na waaw an'am waaw wa tilka hujjatuna aateenaa Ibrahima alaa qawmin narfa'u darajaati man yashaa innaka rabbaka hakiimun haliimun boo xam ne Isaaqa wa Yaquuba kullan hadaynaa wa nuuhan hadaynaa min qablu wa min zurriyyati Daawuuda wa Suleymaana wa Ayyuuba wa Yuusufa wa Muusaa wa Haaruuna wa kazaalika najzil muhsiniin wa Zakariyaa wa Yahyaa wa Iisaa wa Ilyaasa kullan mina saalihiin wa Ismaa'iil bii moo ko ñaareel waaw boobaa nag da nga jàpp ne Ilyaasin du turam turu famille kon boobaa deux la ñaari yoon lañ ko tudd li ñu déggee ci aay bi mooy yàlla ngi saxal tawhid di weddi bokkaale danañ dégg ci aay bi xalku bu bokkaalekat yi xalku ak musal bu yàlla musal ñi nga xam ne ñoo ko doon wéetal yowmal qiyaama danañ déggee ci aaya bi ngëneel li nekk ci def lu rafet ak payet def lu rafet aywa danañ dégg ci aay bi ngëneel li nekk ci ngëm ne mooy sabab bépp yiw mooy sabab bépp mat bàyyi na loolu wa ina luutan naka yonente luut la minal mursalina moom it mu ngi bokk ci yonent yi is na jaynaahu ba nga xam ne musal nañ ko wa ëhloo ak ñoñam ajmaina mboole seen ilaa ajuusan ba mu des am màggat fil qaabilina moom bokk na ci way des ci mbugal ma mooy soxnaam su mag sa waaw moom gëmu doon luut aywa waaye soxna su ndaw sa ak ñaari doomam yu jigéen ñoom dañoo gëmoon waaw mooy soxna su mag sa moom moo kéefe sa ñoo àndoon su ma demar naa topp ñu xalaat al axarina way mujj yi maanaam way des ya te mooy ña nga xam ne gëmuñ ko woon loolu lañ jublu ci al axarina wa innakum naka yëm waa màkk la tamuruna da ngeen di romb alayhim ci ñoom fañ dëkkoon musbihiina mbir ma ngeen di way xëy wa bil layli ak ci ngoon da ngeen na ngeen fay jaar suba di jaar seen kër di fa jaar ngoon mooy fi ñu tuddee bahrul mayit la mer morte foofu lañ dëkkoon yàlla ne yéen a ngi fay jaar suba ak ngoon afala tanqiluuna ma lu tee ngeen xellu li ñu dégg ci ayib mooy yàllaa ngi saxal ne luut ab yonent la waaw di leeral waaru gu ñu war a waaru ci musal gi ñu musal luut ak ñi gëmoon ànd ak moom ak xalak gañ alal ñi ko weddi woon danañ dégg ci aay bi ne ak rëmm yowmal qiyaam du am njëriñ dontelee waa ji dafa nekk ku la jege lu dul gannaaw boo xam ne yàlla dafa jox ndigal ka muy rëmm te it gërëm ka ñuy rëmm waaw bu rëmm doon jëriñ lu dina rëmm soxnaam waaye comme yàlla joxul ko ndigal ca loola du sotti danañ dégg ci aay bi war gu ñu war a xelaat ak war gu ñu war a jëfandikoo sunu xel ci événement yi nga xam ne mooy xew ci monde bi waaw
lu ñëw rek ñu tiire ci leçon lan lañ ci mën a jàngee ñun pour mën a gindeeku ci loolu fexe ba xam doxalinu yàlla ci kaw suuf wala ci cosmique bi bàyyi na loolu wa inna yunusa naka yunus la minal mursalina moom it mu ngi bokk ci yonent yi is abaqa ba nga xamee ne daw na ilal fulki jëm ca gaal ga almashhuni ba da buñ feesal ki sab yonent yàlla yunus dafa waxoon aw nitam ni mbugal dana wàcc ci seen kaw mbugal ma yéex a ñëw aw nitam weddi ko wane ne du waxkatu dëgg mu génn dëkk ba mooy Niniwa foofu la nekkoon ca côté Musul fële ca Iraq foofu mooy palaasu yonente yàlla Yunus te amul ndigal ci génn wàcc fa waa dëkk ba ba mu demee ba àgg ci dex ga walla ci géej ga mu fekk benn gaal buy embarqué war a dugg mu dugg ca gaal ga ndeke ñu ne gaal ga dañoo sarse lu ëpp poids bi war a jël ñi dem ba ci biir gaal gi di bëgg lab ñu ne il faut ñu wàññi kenn nanguwut nag ñu wàññi la waaw kenn nanguwut ñu wàññi la sànni ci géej gi ñu ne kon dañoo def tirage au sort bi ñu defee tirage au sort mu dal ci yonent yàlla Yunus ñu génnee ko sànni ci géej ga am na ñu nettalee noonu am na ñu ne nekkul ne gaal ga dafa sëfoon lu ëpp nekkul ne dafa surchargé waaye dañoo dem ba ci biir gaal gi di bëgg a diig waa gaal gi ne ñun sunu gaal bu defee lii rek mooy xam na jaam buy daw sa ngam bu ci nekk waaye bu dul loolu gaal gi du diig waaye kooku xamuñ kan la bi ñu wantalee mu dal ci Yunus parce que Yunus mooy di yónent bi génn te amul ndigal ci génn mu mel ne dafa daw ab jaam ab sa ngam ñu jël ko sànni ca géej ga waxala kulli xaalin version bu njëkk bi la bu ñaareel bi la Yunus moom sànni nañ ko ci géej ga waaw bañ ko sànni ci géej ga benn jën wan na ko yàlla def mu nekk ci biir géej ga biir jën wi di sàbbal la mu doon sàbbal mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min awalimin zikr boobu la doon def jën wa gëq ko géej gi maanaam génne ko ñu gëq ko ca benn place boo xam ne amul garab amul dara ak ndend la yàlla saxalal ka fa benn garab lañ koy tuddee parce que alxuraan noonu la ko tuddee waaye mooy li ñu tuddee ñun naaja waaw naaja nga xam ne day am xob yu yaatoo yaatu parce que bi muy génn waaw yaram bi dafa ñore ndax nekk gi mu nekkoon ci biir jën wi ak tàngooru biir nee na bi muy génn dafa mel ni picc moo xam ne dañ ko suqi waaw yaram wi dafa def ay góom léegi nag fa mu tëdd yàlla saxalal ko fa mooy naaje boobu xob yi moo ko doon muur waaw moo doon muur góomam yooyu ba yent yeeg yuy màttaate duñ ko mën a màtt mu nekk foofu ba yàlla def mu tane ba mu fa jógee nag mu delluwaat fa mu jógee woon ba mu delluwaatee fa mu jógee ndeke aw nitam gannaaw bu yoonu sa génnee bañ gisee mbugal ma ñoom ñëpp dañoo dajee xale ya mag ña jur ga lépp lañ dajale toroxlul yàlla jégal leen moo tax toujours dañuy wax ne ku dem ba jëloon mbugal boo tuubee yàlla dootu ko ba ñu ne ba mu des nitu yonent yàlla Yunus alquran génneen ilaa Yunus la ma amana kasaf na anum asaba ci suratu Yunus moom tuddee nañ ko saar moom kenn keppit lañ wax ne mooy ab yonent boo xam ne aw nitam ñëpp gëm nañ ko yonent bu masa doon buñ la yónnee ñii dañuy gëm ñiy wetti waaye Yunus moom après événement bi ñëpp ko ko yàlla yónni ko ci lu war a ba téeméeri junne nit ak lu topp kon xisa boobu la ñuy dugg si
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا